waaw mais keroog dañu amul woon temps sax. parce que liñ doon discuter dafa bari. mais tey yaakaar naa ne mën nañu jël 2 minutes rek. ñu camper débat bi benn yoon nga xam ne ñëpp dinañ comprendre lan moo xew. ndax li xewoon moo xew ba tey. waaw kooku bu ma jëlee le pacte colonial. nga may ma rek ñu faram-fàccee le pacte colonial dégg nga citer les 11 points yi nga xam ne moom moo ñu tënk. le pacte colonial. voilà li ci njëkk. nga xam ne c'est incompréhensible mooy la dette coloniale. waaw pour le remboursement des bénéfices de la colonisation. kooku mooy bu njëkk bi. voilà deuxième point bi la confiscation automatique des réserves financières. yu colonies yi nga xam ne ñoo àndoon ak France. troisième bi le droit de premier refus sur toute ressource brute ou naturelle découverte dans le pays. c'est-à-dire que France moo am droit de préemption ci lépp loo xam ne feeñ na ci dëkk bi waaw. 4 priorité aux intérêts et aux entreprises françaises dans les marchés publics et appels d'offres publics. waaw lépp loo xam ne marché la ak appel d'offres public dégg nga la France est prioritaire. Cinquième point bi le droit exclusif de fournir des équipements militaires et de former les officiers militaires dans les colonies. France moom rek moo am priorité jox ñu arme jaay ñu arme te former itam suñuy officiers. kooku dinañ ci dugg xam naa ci kanam noonu la ñu former des centaines de traîtres yoo xam ne ñu ngi toog saa yu ñu soxlaa dégg nga activer leen pour ñu jóg liggéeyal leen. Sixième point bi le droit pour la France de déployer des troupes et d'intervenir militairement dans le pays pour défendre ses intérêts. France am na loolu. mooy sixième point bi. 7 l'obligation de faire du français la langue officielle du pays et la langue pour l'éducation mooy langue officielle mooy langue itam bi nga xam ne ci la ñuy éduquer ci la ñuy jàngale. 8e point bi mooy l'obligation d'utiliser le franc CFA dans les colonies françaises d'Afrique mooy le franc français des colonies françaises d'Afrique tur bi loolu la mosul changer loolu la mos a doon même buñ koy jéem rafetal. 9e point bi l'obligation d'envoyer en France un bilan annuel et un rapport d'état des réserves chaque année suñu alal war nañoo def bilan mel ni société buy def état financier am defar yëpp jébbal ko France te kooku képp ko ko deful doo am crédit dégg nga yenn ndimbal yi doo ko am yenn accès yi sax ci say fonds ya nga fa déposé doo ko am. 10e renoncer à toute alliance militaire avec d'autres pays sans l'autorisation de la France amuñu droit am alliance militaire ak benn dëkk su fekkee amul France autorisé wuñu pour ñu def ko. 11e bi l'obligation de s'allier avec la France en cas de guerre dégg nga ou de crise mondiale waaw tey guerre mondiale bu amoon dégg nga France la ñuy allier France buñ ko attaqué woon tey ñun moom la ñuy allier et cetera waaw lii. muy 11 chartes yooyu nga wax. 11 chartes yi. soo ko déggee dégg nga dafa doy sëkk dégg nga dafa tënk lépp li nga xam ne moo fi am. soo xoolee ñi ñuy gouverner itam nañuy doxee dégg nga indépendance ak tey dafa mel ni ñoom ñëpp ci kaw charte yi la ñuy dox guddi ak bëccëg lii moo ko indi soo seetee point yooyu nag yëpp bi ci gën a saay-saay mooy l'utilisation du franc CFA waaw mu bàyyi professeur Cheikh Oumar Diagne mu dugg dans les détails.